أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi nuyu mbokki daara ji yëpp te di leen siyaare bu baax fas yéene ñëwaat ak yéen incha allah ci seen bindum ñaareel ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan fi jamhi ma farraqahu daymaan muy téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif jamele ko ci fànnuk tasawuf bismillah mu ne wa baadu gannaaw bi ma sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa tawxiidu tawxiid munqasimun aji séddalikoo la lil xismayni jëm ci ñaari xaaj fasaara mujj na tawxiidayni di ñaari tawxiid fa awwalun bu njëkk ba takallumun ak wax la wasaani bu ñaareel ba taarufun ak xam la laa tunkiran bul weddi bayaani samak leeral bayaani samak biral nee na ginnaaw bi nga xamee ne ubbee na téere bi sant yàlla sunu boroom teg ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi lay xamal ne tawxiid dafa séddalikoo ñaari xaaj tawxiid nag mooy ni ñuy gëme yàlla sunu boroom ni nga xam ne noonu la ñuy gëme yàlla suñu boroom mooy tawxiid nee na dafa séddalikoo ñaari xaaj li ñuy wax tawxiidu takallum ak tawxiidu taaruf maanaam xilmul kalaam mooy tawxiid yi nga xam ne da nga koy wax ci aw làmmiñ fas ko ci ab xol te mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah te moom boroom xam-xam yi tënk ko ci atteb xel ci lu xel mën a nangu ak lu xel mëntu nangu ak loo xam ne dagan na ci xel lu war ci suñu boroom ak la ci jomb ak la dagan ci moom nu ñu gëmee malaaka yi nu ñu gëmee yonent yi ak nu ñu gëmee bis penc nu ñu gëmee téere yi yàlla wàcc yonent yi ak nu ñu gëmee dogal ba yooyu yëpp boo ko boolee mooy laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah ci làmmiñ lañ koy wax fas ko ci ab xol loolu la ñuy wax xilmul kalaam wala ñu koy wax tawxiidu takallum mooy tawxiid goo xam ne da nga koy wax ci saw làmmiñ fas ko ci sab xol tawxiidu ñaareel gi nag ne lañ moom la ñuy wax tawxiidu taxaruf mooy ak xam mooy li la tawxiid yu njëkk ci doon jàngal nga dem ba am ci yaqin gu wér teg ci sa baaraam loolu mooy tawxiidu taxaruf te mooy baat yi nga xam ne yàgg nga ko dégg muy nguurug suñu borom gu nëbb ga nga dem ba am ci yaqin te mooy jëfe ndigal yàlla yi te yàlla tax bàyyi tereem yi te ànd ak teggin jëm ci moom loolu la ñuy wax ragal yàlla te yàlla moo wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah nga xam ne baat yi nga xam ne yàgg nga koo dégg luy wax comme ñuy wax ne malaaka yi wala xaras wala kursi wala yu demee noonu mooy nguurug yàlla gu nëbb googu nga dem ba am ci yaqin loolu mooy tawxiidu taxaruf te mooy xam yàlla mooy li ñuy wax almaarifa misaal mi nga xam ne moo gën a jege mooy ki nga xam ne dafa mëstu dem Touba am koo xam ne daa dem Touba ba ñëw di ko nettali na Touba mel naa ko Touba kat seen jumaa ji nii la mel seen mbedd nii la mel lii lañ fa def ba mu ko nettalee moom mu gëm ko nam ko waxee kon moom mi nga xam ne mëstu dem Touba am na ngëm ca lañ ko wax waaye bis bu ko yàlla dimbalee nag ba mu dem Touba ba gis lañ ko doon wax mu tegal ci boppam bëtam ci la ci doog am yaqin di wér kon loolu mooy tawxiidu takallum ak tawxiidu taxaruf mooy ñaari xaaj yi nga xam ne moom la tawxiid séddale ko ba mujj mel ne ñaari tawxiid wasaaka joojee yunsabu dana askanoo lil xumoomi jëm ci ak matale kama kaana ni ko mu nekke saa ji xadintama di askanoo ilal xusuusi jëm ci ak jagle nee na tawxiid ju njëkk jee te moom la junjee wasaaka ndax moo gën a sori ci njëlbeen ak bindu yi mooy tawxiidu takallum nee na moom xumum la mooy tawxiid la joo xam ne xaam la ci mboolem ñëpp la ko yàlla digal sax waaye xaam la ci mboolem jullit ñëpp ndax bépp jullit boo xam ne wax nga laa ilaha illallah muhammadu rasulullah fas ko soxol rek am nga tawxiidu takallum donte sax mënoo teqale nañu gëmee yàlla ak nañu gëmee malaaka yi donte mënoo ko teqale ndax xam nañ ne ku la ko teqale loolu itam nga nangu ko kon xumum la ci ñëpp mooy ku gëm laa ilaha illallah muhammadu rasulullah rek am nga tawxiidu takallum waaye tawxiidu ñaareel ji nag nee na xusuus la rek ci ñennat mooy ñi nga xam ne dañoo jëfe ndigal yàlla yi fas yéene jëm seen borom ngir yàlla ubbil leen yeneen xam-xam ñaam yaqeen ci lépp loo xam ne jàngoon nañ ko lépp loo xam ne daanañ ko jëfee nee loolu moom mooy ñi nga xam ne ñoo sóobu jëm seen borom te loolu ñennat rek ñoo ko def te ñu ko def sax pakk yi daa bari ba ñennat ci rek ñooy àgg moo tax mu ne lee xumoom la ci ñëpp ji nag moom xusuus la rek ci ñenneet
wa saahibul humumi borom matale ga maa mooy la nga xam ne taxaddama woon na kalaamu naa suñuy wax fii ci moom kitaaban mbir muy ab téere nusima bopp wayeef na ko ne tawhid ji nga xam ne humum la nga xam ne matale na ñëpp képp ku gëm laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullaahi rek am nga ko ne tawhid jooju moom suñuy wax jiitu woon na ci fii njëkk fii ndax defoon nañ ci ab téere boo xam ne téere bu ñu way la waxu moom allazi mooy téere ba nga xam ne nasarahu wesaroon na ko as-Sanusi imam Sanusi sibtu rasuli rabbina kay sëtub yonenteb suñu borom alxudduusi katib sellaakoon moom yàlla nee na téere boobu nga xam ne moom lañ ci defoon ci tawhidul xumum wala boog tawhidul takallum nee na téere boobu mooy rek li imam Sanusi wesaroon way ko muy umul barahin moom la jël sëriñ bi way ko tudde ko mawahibul quddus loolu sax day junj ci baydu yu mu wax léeg ci di melal suñu borom ci melaw al quddus yi day mel ne kuy junjaale téere ba nam ko tudde muy mawahibul quddus nga xam ne boo demee lépp lu aju ci tawhidu takallum ni ñuy gëmee yàlla ak ni ñuy gëmee yonent yi ak la ca war ak lay ca war ak yëpp tege ci xel boo demee da nga ko ci fekk li ñuy wax al uluhiya ak rububiya ak salbiya ak mahaani ak maanawiya ak nafsiya yooyu yëpp boo demee lu ci nekk des na ko teqantal wax la mooy lan ba lépp nekk loo xam ne lu dëppoo xel lay doon ba kenn dootu la ci mën a wax loo xam ne lu génn loola lay doon loolu la ñuy wax tawhidu takallum loolu nag nee na waaye na ko ci beneen téere bu jiitu bii te mooy téere boobu ma wax léegi salla yàlla doole xéewal wasallama te doole wóolu al ilahu yàlla alayhi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam war xadda kulli xarat li mu bépp xarat nag mooy day loo xam ne du beru mukk doo ko fekk mu beru mukk nga mën ko làmb foo ko fekk rek ci biir jëmm lay nekk ni ki yëngu ak dal lekk ak naan nelaw ak yeewu xarat yooyu nga xam ne kenn xamul nu mu toll loolu lay wax xadda kulli xarat daane war a di yete yàlla na gërëm xanu ci moom imam Sanusi xadda kulli xarat li mu bépp xarat mooy salaatu wasalaam daal gutal ne mboolem xarat yi yëpp yàlla na ko yàlla def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ngërëmal yàlla itam lu baree ne mboolem xarat yëpp yàlla na ko yàlla def ci sëtu bi yonent boobee muy imam Sanusi amal la si ndaal tawhid ja nga xam ne xawaa laq na alxusuusa ak jagle fa huwa moom maa mooy la nga xam ne naati danañ dikke bii ci moom ay den ba tey xonaa fii muntasima muy aju wayu nee na tawhid ji nga xam ne moo laq ak jagle nga xam ne mooy xam-xam bi jàngale wala tasawuf mooy nit ki nu muy yare bakkanam ak nu muy note bakkanam ak nu muy def ba àgg ci suñu borom ba xam dëgg-dëggi suñu borom nee na xam-xam boo koy jàngale mooy li nga xam ne moom lañu fas yéene indi fii fas yéene ko way ginnaaw bi mu waxee ne tawhid bi nga xam ne alxumam lu moom wayen na ko ci mawahibul quddus nee nag fekkoon na ay borom xam-xam jiituwu ci mooy nekkul loo xam ne rek moo ci njëkk a way waaye naka jekk fekkoon nañu ci taalif moo tax mu ne wajattuhu fekkoon naa ko moom xam-xam bii nga xam ne ak jagle la fekkoon naa ko xat sannafa taalif na al axbaaru fóore ya fii ci xam-xam boobu dafa tira ay kaggu laxaa yoo xam ne ñeel na leen asraaru ay mbóot may secret ne naka jekk fekkoon naa ay borom xam-xam ay nit yàlla yoo xam ne taalifoon nañ lu ma jiitu ci fànn gii di wàllu fànnu tasawuf taalifoon nañ ci ay kaggu yu mag yoo xam ne yu bari secret la te xóoti xam-xam mu joxe rek lenn ci misaal ci sëriñ soos nga xam ne taalif nañ ci wàllu fànn gi mu tudd ci ñennet daan ne ka say xinaa nekk sunu sëriñ al mujaddidi kay aji yeesal diine al xasaali abu xaamid al xasaali wabni xataa illaahi ak ibnu xataa illaahi silmaali kay borom kawe wasay mu tudd ci imam xasaali te mooy abu xaamid al xasaali nga xam ne taalif na ci fànn tasawuf téere yu bari waaye téere bi ci gën a siiw mel ne ihya ulumuddin waaye ku mel ne ibnu ataa illaahi itam nee na taalif na ci ibnu ataa illaahi al iskandari nga xam ne moo taalif al xikamul xitaay bu am solo boobu nga xam ne xikma yu baree bari ña nga ca nee na moom itam taalifoon na ci wàllu tasawuf ci lu ma jiitu wasayxinaa ak sunu sëriñ al kunti yi kay koju kunti yi sil anwaari kay borom leer ya xaw sil waraa kay xetli waa kono mbindeef ya xutbi raxa kay kuuru gënn ga al muxtaar yi te mooy sayidul muxtaar ne itam ki ñuy wax sayidul muxtaar al kunti yi borom xam-xam bu mag boobee nga xam ne mooy xetli waa kono mbindeef yi di xutbu ba nekkoon ab mauritanien di doonoon ku ci jamonoom koo xam ne kenn
rawantuut ak moom ci xam-xam mu taalif ci fànn yu baree baree bari sëriñam ba di Sayid Axla nga xam ne taalif na ci téere bu ñuy wax Hidaayatu Tulaab nga xam ne ginnaaw bi moom la saraa tudde ko Fathul Wahhab fii bayaani alfaasi Hidaayatu Tulaab moom itam taalif na ci fànnu tasawuf taalif yu baree baree bari wa sayxina ak sunu sëriñ al xalifati kay xalifa al muayyadi ka di guñ dëgëral bil xaq ci dëgg min rabbil wala tukkee ci borom mbindeef yi muhammad ne tamit kañ wax muhammadul xalifa nga xam ne mooy bàyyi muhammad Bekaay di doom ci Sidi Muxtar al Kunti mi moom itam taalif na ci fànnuk tasawuf ci ñi nga xam ne jiitu woon nañ ma wa sayxina ak sunu sëriñ al mufassiri ka di kuñ kay ji firi alquran muhammad al mansuub ka di kuñ askanale li daymaani ñeel giir daymaan mooy bani daymaan nee na kañu wax muhammadu daymaani moom itam nga xam ne firikatub alquran bu mag la moom itam nee na bokk na ci ñi nga xam ne taayif nañ ci fàlluk tasawuf ci lu ma jiitu mooy muhammadul yadaali ad daymaani wa xayrihim ak kudul ñoom minal masaayixi ci sëriñ si al isaam ña daway màgg jamaxanaa yàlla na boole ñu allahu yàlla bihim ak ñoom yowmal qiyaam nee na am na yeneen sëriñ soo xam ne taalif nañ ci fànnu tasawuf ci lu ma jiitu lu bokk nag ñii daane gaa yu baax yooyu yàlla nañu yàlla boole ak ñoom ëllëg yowmal qiyaam laakinnama waaye nag kutubuhum seen téere ya li tuuli ngir gudd ga saxida dëdd na fiha ci moom jullu haadal jili li ëpp ci gilemaas nee na waaye seen téere li muy am njariñ lool tey xóot xam-xam ak li muy am solo lool teewul nee na maasuk jamono ji lu ci ëpp nanguwuñoo liir téere yooyu nanguwuñ koo jàng ngir téere ya gudd gum gudd ndax ay téere la yoo xam ne xaaju baree bari lay doon yu ci bari te loolu boo seetloo ginnaaw bi sëriñ bi taalif téere bi ci la doon wax jamono jooju nit ñi taayeeloon ci téere yu gudd yi rawatina kon ginnaaw bi ñu ko taalifee ba mu am lu jege téeméeri at rawatina kon suñu jamono ji nga xam ne ci lañ toll te borom xam-xam yi nga xam ne dañuy gëstu lu jëm ci wàllu littérature maanaam ñi nga xam ne dañuy bind ñoom dañuy wax ne gis nañu jamono ji ñu toll téere yi nga xam ne moom la nit ñi gën a sawar mooy téere yi nga xam ne ay 50 pages la jëm suuf wala 100 pages jëm suuf nga xam ne nit ki fu mu jëm da koy mën a yóbbaale def ko ci poosam kon sëriñ bi nee na ñoom seen téere yooyee li muy am solo lépp teewul li ëpp ci maas gi nanguñ koo jàng ndax guddaay ba donte nag waxun ñëpp faxtartu tànn naa sastianati may boromuk dimbandikoo bilwaali faxtartu tànn naa sastianati may boromuk dimbandikoo bilwaali ci yàlla mi kilifa gi wala yàlla mi aju méngoo mbir yi nasmal la si waaye la nga xam ne nasaraxoo wesaroon na ko al yadaali muhammadul yadaali ad daymaani li jam hi ngir ak booleem jami xama mboolem la nga xam ne li salaf ñeel na dawal ba mooy ñeel na way jiituña bi kaw ni ci ak nekkam xaatimata tasawuf di xaatimata tasawuf nee na itam ba ma yëree téere yëpp damaa jël téere bi nga xam ne moom la ñuy wax xaatimata tasawuf te muhammadul yadaali taalif ko muy téere boo xam ne guddul lool te mbooleem la borom xam-xam yi njëkkoo taalifoon ci tasawuf la ci ëpp solo mooy cosaan yëpp ak sukkandikukaay yi ci wàllu tasawuf yëpp daanaka dajal na ko ci xaatimata tasawuf ndax muhammadul yadaali moom moo taalif as-sahabul ibris waaye xaatimatu tasawuf dafa am téere xaqida bu mu taalifoon ba ci mujjantal ga nag ci la ci indi ci xam-xam gi di jàngale wàllu xaqidam ñaareel bi muy lim ci wàllu tasawuf moo tënku ko indi ci xam-xam bu am solo bu gàtt boo xam ne lépp a nga ca sëñ bi nag nee na tànn naa téeram boobee nga xam da ko weesaloon bind ko ma fas yéene ko way fii indi ko muy Masaalikul Jinaan donte sax sëñ bi doon na ci lu baree bari yoo xam ne yéen li ci wàllu boppam la waaye leen la ci yeneen téere la ko jële sax yu bokkatu bi loolu dana ko leeral ci kanam incha allah kon ñu yemale foofu bindum ñaareel bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.